nañ ma ko wax tey. kon je ne suis pas avec Fallou. loolu le problème mooy maanaam su ma àndee ak yow rek d'accord mais su ma àndul ak yow tam naa fexe ba li nga defar mu yàqu. man Mbour laa suba bu ñu la tegoon maire Mbour. lu ma mën ci jàppale dama koy def. parce que politique temps la. 5 ans la ñuy fal nit ki. 5 ans yi dañ fiy nekk di ko gor. di dagg tànk yi di ko wekki di xajamal liggéey bi di bañ pour mu avancer di bañ pour mu dem loolu laa nanguwul. est-ce que looloo waral est-ce que loolu bokk na ci bëgg Mbour. mais évidemment loolu bëggoo Mbour. dañu waxante dëgg. sa bopp nga bëgg. say prestige nga bëgg. liñ la jox nga bëgg. noo mën a fësee. noo mën a amee yeneen teraanga nga bëgg pour mën a joxe ci joxe lañ yem. nañ ma fi wax benn responsable boo xamante ni defar na fi benn école boo xamante ni tey jii da nga naan école publique bi Mbour laa ko may. amul te mën nañ ko. ban responsable nga toog. ba nga dégg ci rajo wala télé mu poñe ci Macky Sall gësam ko ni ko Mbour laa bëgg mu am lii amul. mais kon xam nga foofu waa Mbour bu ñuy mere waruñu mere le président de la république mais seen ay leaders yi nga man président de la république su ma ko doon mere man. li mu def ñàkk a deful dara Mbour moo ma metti ci moom. dafa safa loo xam ne maire yi mën na ko am loo xam ne état central moo ko mën. léegi responsabilité wu doomu Mbour yi nga responsabilité doomu mooy xeexoo. xuloo prestige bëgg rey sa morom ci politique abattement politique. bëgg tey ji yow dong yaa fii ne foofu la ñuy def seen compétition. foofu la ñuy def seen i alal. foofu la ñuy def seen i doole. ce qui fait mal et qui retarde cette ville. parce que bu ñu toogee Macky Sall président Macky Sall oo ñaar responsable Mbour. zappe maire bi. ci Benno Bokk Yaakaar la maire bi nekkoon. bokk ak ñun xeex yëpp. man de ngor na ma yàlla rey ci ngor man. ñu bokk ak moom xeex yëpp. mu nekkoon coordinateur communal lu Benno Bokk Yaakaar. ne serait-ce que. bu ñu doon woote nañ ko woo. nañ ko woo comme moo gën a élégant. et puis coalition boobu Benno Bokk Yaakaar la xam nga politique ñaar moo ci am da ngay mën a sa tànk day tàlli ngay wax dëgg wala nga sa tànk banque ngay wax ay fen nañ ma jégal ci terme bi du dëgg dama bëgg mu leer parce que maire bi personne n'est plus responsable que Fallou Sylla ci Macky Sall président Macky Sall oo ko oo Saliou oo Cheikh Issa oo leen ñoom ñëpp ñu toog ñu waxtaane ko ci biir néeg ndax kat ci la bokk coalition bi moo ko fal ba tey jii wax la mu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar génn ci mais léegi foofu noonu est-ce que problème bi nekkul ci comme coalition la woon parti socialiste mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar léegi kàngam yi nga xamante ni ñoo nekk ci kàngamu parti socialiste te nekk ci kaw est-ce que ñoom itam xaw ñoo seetaan xam nga li ma la wax la rek Sénégal ñoru leen nga politiciens yi barki Alxuraan Sénégal ñoru leen askan bi ñoru leen ku ci nekk sa bopp moo la ñor waa PS li nga wax dañoo waroon ñëw wax bu doon Tanor mu ngi fi est-ce que lii dina am paix à son âme yal na yàlla suuf seet ci kawam parce que j'ai beaucoup appris ci moom ci tekkaayam ci teeyam ci dalam responsable Mbour yi bu ñu royoon ci moom tey jii du ñu xët-xëti du dëgg tey génn àdduna xanaa dama naan lii ci ginnaam lañ koy defee mais 2014 il était là ci la gën a méttee te Fallou daa demoon ñun ñoo xeex ba dugg ci kàmb gi du dëgg man daal li ma gëm mooy ak lu ñu mënti wax xam nga Fallou Mbour yëpp xamoon nañ bi may indi di ànd ak Saliou ñun ñëpp dañ ñoo dañuy bëgg maire bi pour jële ko fa yàlla def mu ñëw mais keroog bañ ñu gañee la Saliou taxaw ma ne ko nañ ko jàppale te yàlla tax mu am dara Mbour am dara man loolu laa gëm ba tey ji ma wax ak yow su ma ko waree wax dara tollootuma nag foo xam ne damay nekk ci Facebook xas Mbour fii génn poto yi fii génn parce que ça ne nous mène à rien du tout dañ ciy nekk yàq ko ay wax nii nangam est-ce que à la limite man damay dem ba gëm ni ko nekkul ci tilimal sa bopp mi ngi mel ni ñu bokk kër gi xaw a am lu ca sooxe au lieu que ñu waxtaane ko ci biir kër gi nga ne xaral ma wili pande kër gi xam nga wili pande yooyu yëpp y a des sous-table ci biir dama lay wax benn affaire am na leader yoo xamante ni leen arrangé jox ay nit xaalis pour ñuy xaseate xam nga Facebook léegi yaa ngi koy gis léegi ku wax ñu saaga la ku wax ñu kii la bu ñu doon saaga ba suba ma freñentew ma man dara dérangé wu ma ci que man gëm naa ni dépassé naa foofu ñooñu ñu war a utiliser tey jii ñuy xas wala ñuy saaga wala ñuy wax ni parce que responsable kenn ñemewu ko ci ñoom. kenn laa la wax te ku ci taxaw ak moom nga def yëfu naa fekk naa di wane bëgg-bëgguloo bëgg muur beeg c'est faux gëmuñu ko même moom sax il est conscient que ni li ñuy wax amul parce que fauteuil bi lañ soxla. je veux être clair quoi man. tey jii man nag su ma waree am lu ma koy wax damay dem ba këram ni ko toogal mu toog. lii bëggoon naa ñu saafara ko lii bëggoon naa ñu saafara ko mu ne ma kon jógal ñu dem. am na nu ma koy oo ci oto bi la ñu ànd mu ñëw def ko. te doonte bokku leen. barki Alxuraanul Karim. musuma may terrain. c'est très élégant franchement. musuma may terrain. te parent la à part muy doon maire su ma neexoon ma dem ba këram ni ko lii laa soxla. te ci dëkk bi nga bokk kooku man ak moom la ci néegam.
comme ci Saliou comme ci Cheikh Issa comme ci keneen parce que li ñu liyee la mais nag bu dëgg jotee ci politique ci li war a doxal Mbour mënuma koo mbokkoo war a ma xaritoo ko war a ma parce que Mbour a ma gënal jëm yooyu yëpp fi laa am maam ñu suul ko fi mu nekkoon koo xam ne ku ñu respecté la ku ñu joxoon cër ba ni mu génnee àdduna du dëgg kon dama ñaan yàlla jikko jooju ñu ko xamee woon mu necc man ba may génn àdduna sama vie privée nag sa pël mais lu askan bi moom suur naa ko këll kenn du ma toppaloo askan bi moom man déedéet ok léegi loolu daf ñuy dugal ci transition ginnaaw bañ jógee ci wàllu li nga xamante ni moom mooy pêche bi jafe-jafe yi ak li nga xamante ni moom mooy tourisme bi ak jafe-jafe yi loolu moo def transition bi ñu dugal ci politique bi actualité bi ni mu demee ban mooy maire bi gën ban profil maire moom moo gën ci ñi nga xamante ni ñoom nga dégg ñëpp ñuy xam nga gàcce du ñu daal ñun Mbour suñu repère tey ji dañ koy teg ci Demba Diop ba tey Demba Diop ci jigéen ñu indi la karo bu record boobu daanoogul ba léegi c'est ça ak li dëkk bi màgg yëpp ak li riir bi topp bu léegi recordu Demba Diop daanoogul ministre député maire ñun la karo moo njëkk nekk femme boo xamante ni mooy siège comme ministre en même temps référence yooyu ba léegi record daf ko waroon daaneel ban génération daaneel la guñ ko jigee guñ leen sax léegi à ton avis lan moo tax daaneel la guñ ñu xam nga la nga xamante ni moo yées si politique mooy bokk parti te yéenantewu leen jàmm bokk parti ban maa tekki waroo tekki bokk parti man intérêt personnel moo sonal Mbuur koo ci gis tey ji xoolal nit day ànd ak yow sax ngay xeex benn combat kenn yoon ndànk jox ko dara rek mu jàdd ndànk bàyyi la ci combat bi am na fi fii la ma fekk ay convention des jeunes Mbuur fekk fii ñu rey nit ñi tey ji gis nga leen ñu ngi ci parti yi ku ci nekk yaa ngi wut sa prestige yu bopp da nga leen déggatu ñuy wax te li ma gën a métti nag ba léegi ñooñu ñu ngi siégé ci conseil yi municipaux yi ce qui fait mal doo Mbuur boo àndal ngay xeex benn bagage dañuy dem mu yàgg rek ñu mbas la dugg ci facilité boo xamante ni moo leen di perturber man nag suis là lu ma ñor Mbuur rek ma rey ci sama bopp je mise ma vie ku ma xam loolu nga may xamee man. Vous avez décidé de miser votre vie pour l'intérêt de la ville de Mbour ñu toll ci moment bu nga xamante ni ñu koy bëgg bari na léegi ci ñi nga gis ñëpp ci ñu koy bëgg ana kan nga ci gis mu yore le profil bi xaw a tane léegi kan moo defagum lu Fallou lu tane li Fallou def xam nga kii def ba pare day dem gérer ji bilan woom Fallou lu ñu mën a wax tey jii dañ naan nag dafa mel ni am na ci benn sondage bu ñu fi def déggoo li ma la wax dama la wax man tey jii laa la wax tey laa lay wax bokkuma ci benn liste ah kon yëguguma ko sàkkuma bokk ci benn liste ku ma yéene peut-être di nga ñëw am na ñoo proposé ma décliner du dëgg damaa mën a servir dëkk bi sans pour autant ma nekk conseil municipal sans pour autant ma nekk conseil départemental sans pour autant ma nekk maire ni président conseil départemental man gëm naa ni je peux servir cette ville comme tout un chacun d'ailleurs servir cette ville commencé wul ci li nga jël ay doomu aadama jàngal leen métier ba 40 gos ber naa leen loolu dong rek su ma doon ut àjjana dama naan doy na du dëgg loolu mooy exemple ñun ñu taxawal nekk ay jeunes taxawal suñu benn structure dama ni pour participer li état di financer yëpp ku ci réussir man Mbuur gii ñëwal li état di joxe jëlal fonds yëpp jëlal DER wax ma ban association des jeunes ou des femmes moo ci réussir nañ taxaw fii ni temps lañ ma joxoon créé naa ci entreprise bi génn naa ci lii def naa ci lii gagné naa ci lii te yaa man je suis ouvrier à côté comme li ngay wax léegi nii moo di la ko dëggalal am na ci ñu mel ni yow ñi nga xamante ni nii ñi ngi participer ci luy avancer réew mi di jàngal nit ay métier di leen gunge di leen di wan ay yoon te loolu mu nekk lu nga xamante nii ni tu n'as pas besoin d'être intellectuel pour servir jamais ton pays ou bien ta ville tu n'as pas besoin d'être politicien di ko def comme ni ko gars yi defee pour servir ton pays ku ci nekk am nga façon boo koy defee comme ni nga koy waxee yore sa entreprise di jàngal ay ndaw di leen di gunge tijji leen atelier ñu mën a par rapport yore seen ay famille mais yaa ngi participer ku ci nekk am nga moyen boo war a mën a jàppee ci gaal gi pour mu avancer atelier boobu sax dama koy tëj waay xam nga entreprise dañuy tëj waay mais atelier dañ koy tëj boo génnee ci bit sa yaram day daw ouvrier yi mënatuñoo dund demal dëkk mel ni Mbour pourtant directeur bi yor xalaat mbiru artisanal ci boppam Pape Ndaw Mbour la dëkk nañ ma wax fan lañ tabax village artisanal wala zone industrielle boo xamante ni boo demul Sandiara raw na la ci industrie Sandiara j'en félicite le maire Serigne Gueye Diop et tout l'ensemble de son équipe du dëgg am nañ espace am nañ suuf ñu ngi ko fa exploité mais Mbour gii ci boppam
amul village artisanal bu baax. amul centre industrie amul dara. foo xamante ni te li ci gën a doy waar mooy bu ñu doon financé. dañu war a fekk ci ñu mel ni ñun. mais bu état ne du ma financé 4 ans 30 ans yow koo xamante ni yow âge de puberté sax génnagul nga da nga koy financé loo koy mën a jox loo xam ne. déjà loolu man jàpp naa ne que échec mënu koo. échec mënu koo gën a weesu fekkee ni que dañoo gis ni que ci Sénégal dafa am. nu ñu waxee ni te déjà exemple bi ci ñun ñi nekk ay jullit suñu référence mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ba muy jot message yu yónnee ba. mi ngi ko am ci 40 ans. ñu jàpp ni ko góor ba lay fen di dëgg. di am expérience dëgg di doon góor yàlla dëgg mi ngi am ñeent fukki at. léegi bu ñu demee ba benn moment seen politique dem ci di war a investir ñu am 30 ans jëm suuf. est-ce que du kon foofu tam mooy. échec bi ci côté xam nga échec bi fan la commencé. waay xale bi da nga naa ko dama defar di projet. waay moom déjà mënul defar projet. mënul defar projet mu ñëw ci moo defal ko projet un spécialiste. projet bi xamu ko livre bu ñu tëj la. ñu ne 10 millions moo koy financé 4 millions moo koy financé. nga jox ko xaalis bi moo xam. mais dama la je défie qui que ce soit. quiconque. pour mu indi ma kenn ku réussir. ci financement état yi financé ñëpp woy doo ko gis. te damaa gëmoon ni. suñ ñëwoon ci ñu mel ni man. du ma doon la exemple day jël damay jël comme man rek parce que naa yëpp sama bopp. man nga indi ay machine bu ma jox xaalis bi indi ma ay machine nga teg. ma wan la fi ak at ñoo xam ne dañoo nekkaloon seen bopp rayante seen vie ut ay machine di liggéey di dem ñu moderniser loolu jox ñu ay moyens tuuti ñu dem liggéey wan leen non seulement dinañ former non seulement nañ exploiter mais moo li gën a décevoir nit ñi man ci côté bi président Macky Sall xaw échec ci artisanat tuuti dama dans tous les bureaux administratifs commencer ci maire yi ci président yi ci préfet yi ci sous-préfet yi bureau yëpp c'est importé mel ni doomu réew mi mënuñu dara ci la jëfar bureau barki alxuraan am na ay menuisier professionnel billahi wal kitaab bi dama la bureau yi ñuy defar yi tubaab bi defar ku ñëw changé xanaa moo directeur boo changé rek mu ñëw changé équipement du xool lem fa fekkoon ak yooyu parce que mystiquement mi ngi yaakaar day ñëw changé mystiquement déjà ñu ñëw non sama les réalités waaw ñëw changé bureau ba yi ñuy jënd mayu ma la at mu yàquwaat mu yàqu parce que ñiy jënd meuble chinois yii ñuy publicité ci télé ak yooyu ku ci def at da ngay ñëw fekk menuisier bi ni ko réparel ma ko parce que ñoom dañuy defar loo xamante ni dara baaxu ci man maa la mën a xam professionnel laa bureau yooyu bu ñu ko joxoon ouvrier benn bureau ministère wala benn bureau député wala ku mu mënti woon assemblée ba ñu defar ko suñu bopp man maa la wax ni garantie lay doon 10 ans parce que man am na lal yoo xam defar naa ko plus de 20 ans samay dajeeg seen borom mu jox ma loxo ne ba léegi sa lal baa ngi dund ay taab mën na maa jaaxal ay taab mën naa jaaxal menuisier yi mën na jaaxal menuisier métallique yi mën na jaaxal aluminium yi mën na jaaxal tailleur yi mën na jaaxal cordonnier mën na jaaxal ainsi de suite mais lépp dañ ñu ko fi ñu ko importer lépp mu ñëw lan la menuisier bay liggéeyati lan la ñuy am ñoo ko tëj kay léegi ki nga xamante ni moom mooy yore direction boobu noonu di wax nga ko léegi di Pape Ndao c'est l'occasion pour que ñu tàllal ko loxo invité ko moom itam bu ñëwee il va essayer de se défendre par rapport ak li nga wax ni mu wax ñu man daal koo fi invité mu ñëw concrètement ana lan la fi def te nga xamante ni mu doon kul koo fi invité mu ñëw na teg baaraam ci foofu mu def mbuur yaatuwul de rëy na mais ñun xamante nañ koo fi invité mu ñëw na teg baaraam lan la defal mbuur bu ma ne damay saraxe ci jàkka yeeg damay jox militant yeeg damay jox kii non parce que boobu sa image ngay jaay sa marque ngay jaay sa profil ngay jaay say critères pour ñu mën la def maire ngay jaay ou quelque quoi que ce soit non je veux ñu investir loo xamante ni da nga naan ndaw yii man maa leen génn ci ndóol gii maa tabax entreprise bii tudde ko moo production télé bii maa ko investir moo production lii maa ko def mu leer man dama gëm ni li sëñ Abdou Lahad di wax rek ci weeru ko jàkk maa fan weer mat man dama naan nicc mën a xam ne liggéey baa ngi nii doo ko gis ñun Kajoor di wax ni que benn jëlal moo ma gënal fukki dinaa la doo ko gis ba nga téye jàpp ko mu nekk ba gën a wóor kon yéen itam vraiment di seetaan ñi ngi am mbégte di leen fàttali ni que yéen a ngi seen émission des mots et des mots avec DJ Mo ñu am mbégte tey dalal suñu xarit di Peul Wade ñuy waxtaan ci les mots de Mbour donc dugg nañ ci wàllu li nga xamante ni mooy tourisme ak soxee ci am pêche ba politiquement ci la ñu nekk te dama bëgg ñu gën cee xuus ba léegi sama question bi quel profil moom moo gën ci ñi nga xamante ni ñoom nga gis ci ñi nga xam ñooy brigade maire bi xam nga suñ doon jël ak organisation bi ni mu demee est-ce que yow ça te convient suñ doon jël profil di jël critère di noter ñoom ñëpp 0 laa leen di may barki alxuraanul karim du ma wax lu ma gëmul ndax lan parce que dama gisul kenn ku poser ay actes yu solide actes yu dëgër yoo xam ne mën naa am ci yow yaakaar mais terewul li ma la waxoon laa gëmaat ba léegi ku ko yàlla def da ngay xam ne yàllaa koy
almulku yàllaa ko moom. et puis pourtant yow APR nga bokk. et pourquoi pas.